laa yadurrukum man dalla idaa htadaytum. yéen ñu gëm yàlla xam yoon ba mën a digale lu baax man koo def man koo tere lu bon te man koo wattu yàlla nee na ña sànku ña tegul ci yoon buñ leen sànk. kon góorgóorlu leen ba ku si nekk xam ña muy àndal ak ñoo xamante ne ñoo koy wan yoon te wattu ñi nga xamante ne dañ koy teg ci yoon joo xamante ne baaxul. mbokk jullit ñi jot na ñu jubóog sunu borom subhanahu wa taala, jot na ñu defar sunu diggante ak sunu borom. yow mi nga xam ni da nga dog sa mbokk jot na tey nga defar sa diggante ak sa borom. yow mi nga xam ni da ngay dundale sa njaboot ci alal ju xaraam, ci riba, ci carte, ci naka sudul dëgg, ci naxaate, ci àqum jàmbur, tey jot na nga defar sa diggante ak sa borom. yow mi nga xam ni yàlla daf la jox doole ndombal tànk nga jël sa doole boobu di ko notee ay jaam, di jël seeni alal di leen def naka sudul noonu, tey jot na nga defar sa diggante ak sa borom. yow mi nga xamante ne xañ nga say rak say jigéen xañ nga leen seen àq ci miiraas, tey jot na nga defar sa diggante ak ñoom ba nga jox leen la ngi moom, defar sa diggante sa borom. yow mi nga xam ni da ngay dégg jàkka ji di nodd te doo julli, te dara du la tee julli du dul fo wala naka su dul noonu ak lu mënta dooni julli moo ko gën a màgg, tey jot na nga defar sa diggante ak sa borom. képp na ku defar sa diggante ak sa borom, yàlla defar sa diggante ak nit ñi. kon nañu góor-góor lu ñu defaree suñu diggante ak suñu borom balaa ñëpp di ñu bàyyi ñu wéetoog yàlla bi nga xamante ne moom rek mooy nekk ak yow. muy jamono ji nga xam ni ña la gën a jege dinañ la dugal ci pax, jël suuf sotti sa kaw wan la ginnaaw, muy guddi di bëccëg, muy naaj wala muy taw, ñu wan la ginnaaw nga desee fag yàlla moom rek. kon góorgóorlu nga desee jubóog sa borom boobu balaa ngaa yegg ak moom foofu. nit ku nekk war na jéem a defar digganteem ak borom. nit ñi buñ ñu suulee lañ ñu bëgg-bëgg, lañ ñu jege-jege, buñ ñu wan ginnaaw ci ay fan yu néew ñu fàtte ñu ci kaw suuf. waaye nag xamal sa borom ak malaaka yi ñoom fàttewuñu la benn yoon te duñu fàtte la nga jëfoon. mbokk yi, Abu Hurayra dafa jooy yu metti. Aba Hurayra bi nga xam ni soloo na ci yonent bi alayhi salaatu salaam lu ëpp 1,000 ci xadis. ma Abu Hurayra ñu ni ko looy jooy Abu Hurayra, ndax àddina bi moo tax ngay jooy, am koomu àddina wala lan? mu leen wallaahi àddina yépp buñ ma ko dajaloo woon taxul ma jooy. li may jooy mooy damay ragal ëllëg ma taxaw xawweeku ci kaw siraat, di jéggi siraat, ma daanu ca kaw daal di dugg ci biir safara. loolu moo may jooy loolu. Abu Hurayra bi nga xam ne moo solo 1,000 ak lu ëpp 200 ci xadis yi yonente bi alayhi salaatu salaam, moom moo taxaw di jooy yu metti yi. ana yow mu mokkalul benn xadis, ana yow mi nga xam ne la nga mokkal ci xadis jëfeewu ko, nan nga war a def? kon defar leen seen diggante ak seen borom. imaamu Shafii nee na boo defaree sa diggante ak sa borom bul faaleeti kenn, lépp baax. maanaam ña la cay ŋàññi, ña la cay wax nangam bu leen déglu. ñu ni man aslaha baynahu wa bayna allah aslaha amra. képp ku defar digganteem ak boromam yàlla defar ko mbiram. te yàlla wax nañu ko wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. ku ragal yàlla defar digganteem ak boromam, yàlla ne lépp loo dugg lu mu xat-xat dinaa la ci génne, dinaa la ci indi lu lay muccal, ba pare dinaa la wërsëgal wërsëg boo xam ne doo xam fa muy bàyyeekoo. kon nañu defar suñu diggante ak suñu borom. borom xam-xam yi ni al uqalaau arbaa, borom xel yi ñeent lañu, maanaam ña yeewu. man taraka dunya qabla an yatraka, ku bàyyi àddina lu jiiti àddina di ko bàyyi. beneen bi man banaa qabrahu qabla an yadxula, ku tabax sa kër sa bàmmeel lu jiitu nga fay dugg. te wallaahi tabax bàmmeel moo gën a yomb tabax suñu kër yi, moo gën a yomb. waaw tey bari na koo xam dina dund ba dee te du mën a tabax kër, waaye nag tabax bàmmeel lu yomb la. diggante bu gàtt mën nga cee defar sa bàmmeel, nga defar sa bàmmeel. beneen bi ñu ni man arda xaaliqahu qabla an yalqaa, ku fexe ba gërëmal boromam, maanaam ba am gërëmal lalu boromam subhanahu wa taala lu jiitu muy taseeg moom. keneen ku yeewu ku borom xel bi, keneen ki ñeenteel bi kan la? ñu ni man salla qabla an yusalla,
mooy ku julli lu jiitu ñu di ko jullee, ku julli loon yàlla lu jiitu ñu lay tëral di la jullee. ñeent yi lañu wax ni ñoom ñoo yeew, te yàlla nañu yàlla boole ci ñoom. mbokk jullit ñi, dund gi lu mu gudd gudd, lu mu yàgg yàgg, ak loo ci mënte am ci ndombal tànk, loo ci mën ci am ci alal, ak la la ci yàlla tàggatal lépp, lu mu yàgg yàgg dafay mujj mel ni xef ak xib, day romb. donte junni at nga dund, donte ñaari junni at nga dund, day xëy mel ni loo xamante ne musul am. amul kenn si ñun koo xamante ne nekk te du dee, te ñun ñëpp gëm nañ ni dinañu dee, ñun ñëpp gëm nañ loolu, waaye ñu néew ci ñun ñoo koy waajal. yàlla daf ñu bind nag, te ku nekk ci ñun dafa am la mu la cërale loo xamante ne moom ngay dund. mën na gaaw, mën na yéex. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis ni amaaru ummati ma bayna 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuuzu dalik. yonent bi neen sama dundum xeet mu ngi ci diggante 60 ans dem 70 ans. mu ni ñu néew ci ñooñu nag ñooy weesu loolu, maanaam ñu néew ci xeetam ñoom ñooy dund lu ëpp 70 ans. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko. kon na nga xool sa bopp, yow lan nga dund, ñaata at nga am tey? fanweer, ñaar fukk, 40 ans, ñaata at nga am? at yooyu nga am de weesu na, waaye nan la weesu? waaye laaj bañ ci laajte te mu jar a bàyyi xel di ko ci teg mooy lan moo des? lan moo la desal ci dund? ndax li nga weesu dese nga lu toll noonu? yow mu dund ñaar fukki at, ndax dese nga ñaar fukki at sa dund? yow mu dund 60 ans, ndax dese nga loolu sa dund? lu jar a laaj. te lii nu mu rombee tamit, loolu noonu lay rombee ni xef ak xiif, mu fi mel ni musta am. ñun ñëpp tey bu ñuy xool la ñu jot a weesu, buñ koy xalaat day mel ni lu musul am, day gaaw loolu ci ñun. la la dese tamit te xamoon nu mu toll, noonu lay rombee. naka sax lay rombee lu la dese? ndax dund ba nga dund weesu ko ci jàmm, ci noflaay, nga mën a xëy yeewu sa kër, tàng ndox sang, génn dem doxi sa soxla dellu si jàmm, ndax li la dese si dund noonu nga koy dundee? bari na daaw ñu mel ni ñun suñuy moroom ñoo xam ne ëppalewuñu leen dara ci yàlla. mënoon nañoo jug seen kër ñëw ci jàkka ji, mënoon nañoo jug seen kër dem doxi seen soxla ba pare dellu si, waaye tey mënuñu ko. am na ñoo xamante ne nekkatuñu fi, yàlla yóbbu na leen. am na ñoo xamante ne tey bu ñu demee fenn dañ leen yëkkati yóbbu leen. am na koo xamante ne ci kaw lalam ci lay tëdd, bu jugee dañ koo yëkkati, bu solee yére dañ koo solo, bu lekkee dañ koo jox mu lekk. am na si ñoo xamante sax balaa ñëw tuur ndox dañoo dem hôpital ñu tuur ndox dellu si. yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la, te yàlla subhanahu wa taala mu ngi ñuy wattuloo ci alquran ni taqu yawman tajidu kullu nafsin maa amilat min xayr. waaw yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suuin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yuxadirukum llah nafsa. yàlla mu ngi ñuy wattuloo ni bis bi nga xam ne di nga ñëw, la nga defoon ci àddina si sa dund, mu gudd wala mu néew, lépp ñu teewal la ko, indi la ko, lu baax la wala lu safaan la, yàlla teral la. yàlla nee na maa ngi leen di waxtalu ngeen dellu ginnaaw, ngeen maytu balaa lu bis boobu daa di ñëw di leen fekk. yàlla waxaat ni ci alquran ni bis boobu wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansura. ku si nekk la nga jëfoon yow xam nga, sa borom xam na. yàlla nee na dinañ la ko defal téere boo xam, dossier boo xam dañ la koy bindal, wekk la ko sa loos nga ñëw, li nga defoon lépp yàlla bindal la ko, ñu ne la yow yaa def lii, te mënoo ko sañ a wedd ndax def nga ko. xam nga fu nga dem, xam nga fu nga dugg, xam nga la nga lekk, xam nga li nga wax. yàlla nee dana la, ñu ne la na wa kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. sa bopp doy na la nga xisaab sa bopp, atteel sa bopp. na yàlla da lay bàyyi sa bopp pour yow nga atte say jëf li nga xam ne moom nga doon jëf, te foog ni kenn gisu la, kenn fekkul. yàlla ne la léegi yaa ngi nii, atteel sa bopp. kon lu bàyyi jara bàyyi xel nga atte sa bopp ci jëfu mënta doon, wax joo mënta wax, yëngatu, toogaay, jotaay, loo mënta def, yaa ci atte sa bopp. kon lu jara bàyyi xel. yàlla dafa bind ni ñun àddina bii luñ fi yàgg-yàgg dañ fiy jóge, lu mu yàgg-yàgg dañ fiy jóge. kullu nafsin zaa'iqat mawt. lu ñu yàgg-yàgg dañ fiy jóge. waaye nag yàlla xamal nañu ñun dañ fiy jóge, te ñun biir nañ ñi dañ fiy jóge, waaye xamuñu kañ lañ fiy jóge aka nan lañ fiy jógee.
ak fan lañ fiy jóge ak ci lan la ñuy fekk loolu moom yàlla xamaluñu ko waaye biir nañu ni ñun dañuy dee waaye xamuñu naka la ñuy deewe ak fan la ñuy deewe ak kañ la ak su luñ ñuy fekk kon lu jara bàyyi xel moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxaw ni baadiru bil a'mal yaani amalu saalihat nañu gaawantu jëm ci jëf yu baax yi nañuy gaawantu jëf-jëf ju baax jëf ju baax na ci ñaar lay tënku mooy ci sellal ak ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ne nañu gaaw ci loolu balaa fitna di ñëw ka qita'i laylin muzlim balaa fitna joo xam ne day ñëw ñuul kukk mel ni guddi gu ñuul kukk ba nga xam ni dootu ràññee dara te loolu tey gis nañ ko fitna boobu commencé nañ ko gis ñaata nit la ñuy taxaw ñi ŋàññi alxuraan di ko saaga ba ci biir sunu Sénégal fii ci Sénégal ak ku nga xam danaan julli la taxaw tudd kàddu yoo xamante ne nit ñemewu koo tudd ci làmminam jëmale ko ci alxuraan jëmale ko ci borom bi subhanahu wa taala fitna yooyu ñu ngi commencé daal moo tax yonent bi waxoon ni qita'i laylil muslim yusbihu rajulun mu'minan wa yumsi kaafiran nit ki day xëy nekk jullit bu tàkkusaanee mu nekk yéefar bu tàkkusaanee mu nekk jullit bu xëyee mu nekk yéefar yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax mu ni gaaw leen ngeen jëf-jëf yu baax ñaata ndaw tey ñoo def seen i bopp ay góor jigéen pour mën a am carte pour mën a am ay papier Europe ñaata ndaw waaw ñaata ndaw ñooy dem Europe def seen bopp góor jigéen pour mën a am ay këyit ñaata ndaw ñooy dugg ci dem wóor leen ni baaxul wala lii du dëgg waaye nag dañoo yaakaar ni xaalis dañ fay amee dara lu leen jëriñ ci àddina wala yooyu moo tax ñu ciy dugg ñaata li yonent bi waxoon mu ngi ñëw mbaal yi nga xam ne seytaane daf ñu koy envoyé ñu ciy jaar tey dafa bari benn xeeñtu nit xeeñtu dara rek jaaree fa dara benn film dina yóbbee nit mu jaaloo seetaan benn film dina yóbbee nit mu jaaloo fitna yooyu nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon nañu ñu ngi ñëw nañu gaawantu jëf-jëf yu baax jamono ji ci la ñu toll ka qita'i laylin muslim la wax kon ku si nekk ci ñun na càmbar boppam càmbar ay jëfam càmbaral na ngay amee alal ndax lu yàlla gërëm la li nga yore ci alal fa nga koy def ndax lu yàlla gërëm la loolu lépp nit ku ne war na koo càmbaral sa bopp lan moo nekk ci kër gi yan matériel ñoo fi nekk lan lañ fiy def lan lañ fiy seetaan yan jotaay ñoo fiy am yooyu yëpp nit war na see càmbar ndax sama kër gii bu vacances jotee góor gi jigéen ñi duñ fi nekk ba 2 heures du matin di fo ndax sama kër gii duñ fi naan sàngara ndax sama kër gii duñ fi seetaan lu yàlla xaraamal yooyu yëpp nit ku nekk na si war di si càmbar boppam te xam ne yàlla dina la ko laaj càmbar sa njaboot ndax ñu ngi julli man kat maa ngi dem jàkka ji di julli man maa ngi xëy fajar di julli bu waxtu julli jotee dinaa jàpp julli waaye ndax sama soxna si mu ngi julli ndax sama doom yi ñu ngi julli yu góor yi ak yu jigéen nit ku nekk dina ci war na di ci càmbar boppam ndax xam ne yàlla subhanahu wa taala dina ko laaj kon yooyu nañ ci xam te xam ne bis dina ñëw yàlla laaj ñu ñun ñëpp xam nañ ni fii ci kanamu jàkka ji saabu bii ci kanam bari na ñu fi doon nekk tey nekkatuñ ko yàlla na leen yàlla yërëm ñu jàmbaar bëggoon diine nekkoon nit ñu baax ñu ngi fi woon bis dañu ne xëy ñu fi toog ñi ñëpp duñ ci gis kenn ba ci man mii di wax ak yéen du ngeen ci gis kenn ba yéen ñii bis di ngeen ñëw nit ñi suul leen fàtte leen kon nañu delloo suñu bopp suñu borom subhanahu wa taala te jéem a wut yoonu baax te daal di baax te xam ne yàlla képp ku daw wut si ko yàlla daw fekk si la rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم